ñu ngi nii buntu kër gaal buntu kër Liss Ndiago waaw moom mi war a am ak Ada Fass signature léegi si kanam tey nag ñu ñëwoon fii seet si gis ay mboqam ay xaritam ay magam ku ñu toogal ni mooy Wardis ñu ngi lay ziar. oui delloo ziar. waaw tey gis nañ Liss tey fii gis nañ tey nu gaa yi taxawee fii ñu doon laaj sa xalaat quoi. sama xalaat den doole di wax booy non violence quoi di wax booy non violence quoi ngeen di fukk seen bopp Ada Fass ak Liss ñooy bëri quoi nekkul affaire bandi lamb la quoi lamb sport la dafa affaire bandi di leen wax ni leen signature lañ dem rek xeexuñu xuloowuñu reyantewuñu ku si yor sëyu bon na nga jëm sa xaj liggéey nañu def jaamu yàlla loolu la Siteu woote loolu la Liss Ndiago woote mooy comme li Siteu di wax rek bloc 6 bi waaw comme li Siteu di wax rek bloc 6 bi quoi waaw léegi instant bi doon xam na laa leen di wax instant bi toll nii bu yóbbu ngeen jéem a gën a góorgóorlu seen bopp. soo gisee waa Fass ñun dara ñëwee tey ci làmb ji ñun ñëpp leen tey duñ may dara waa jàmm kat soo déggee kàddu yow lay def. non c'est que waa Fass yooyu ay wax la rek ñun kenn yabuñu yooyu ay dëmm nañ ñoom xam nañ ni ñun bu ñu yaroo ñu yaru bu ñu yëngalee. Ada Fass keroog bu mu nekkee Côte d'Ivoire nee na Liss Ndiago daa jël doom rek Liss Ndiago su ko jàpp mu xam ne moo ko bëgg. Ada Fass góor jigéen la bàyyi ko Ada Fass waaye bàyyi mu bëri Ada Fass day toroxal ay jigéen kuy toroxal jigéen booy yàlla da lay toroxal dégg nga ma Ada Fass ba di jigéen ngay toroxal wooy ngay téye di leen ping pong da ngay torox booy doo am ndey ndam. nee na moom Liss moo ko bu doole. dégg nga laa yow fu jàmm yenduwul du fa fanaan fu jàmm yenduwul laa du fa fanaan te naa la ko defar. jàppee le 19 nga xam ne moom mënul Dakaaru moom du borom Dakaaru. ñun ñooy borom Dakaaru. déggoo ma Ada Fass yow laay waxal moom woon Dakaaru Liss Ndiago mooy borom Dakaaru. le 19 waxul lu am. saay Ragros déggoo ma Ragros Liss Ndiago Ragros moo dàq bëri Ada Fass junni yoon bu ko Liss téye lu mu ko def da kaa pomp ga saay Ada Fass na yaru rek waaw loolu la 19 dina xam ba xam dañoo jël yoon wala jëluñu doom na ko mu rek taxawle affaire yi amul toxol de ay jugante énormément ñëw di ay blessure rek affaire yooyu noonu di sakatu ay blessure yooyu noonu amul si de boo di nga ndey bëree ndey làmb ji far foosu. gis tey waa Fass ñoo ngi def mobiliser pour yóbbu seen doom xam ni Liss Ndiago lañ war a bëri. déggoo la ñun lépp ñun suñ lépp tamit ñu ragaluñu dara Fass xam nga lu mënul lekkante ak ñoom nañu mënul ndax mu daal làmb la rek sport la quoi loolu waa Fass ñoo xoolee Fass làmb la quoi nekkul affaire bandi sport la. affaire lamb la quoi lamb du affaire bandi ay trang moo si nekk ay jaamu yàlla ñoo si tedd di wax booy ni leen di sensible man moom fi ma nekkoon du ma fa jógee di leen wax ni leen liggéey jaamu yàlla loolu la Siteu wootee loolu la Liss Ndiago wootee. tey ngeen war a dem signature te sa Ada Fass ku mel ni yéen bëri sañ-sañ am fit comme yéen bëri lépp comme yéen tey signature tey loolu soo doon conseillé lii sarak loo koy wax tey. xam nga laa koy conseillé ñun suñ drapeau ñu ko xeex ba téye ko ñun kenn ñu yàpp si laaf amaana na tey sey nii mën a neex nag ku nekk nga toog sa ruq nekk sa téléphone nii comme noonu ndax jàmbaare ñun ñoo xamante ne suñ biir gars yi ñun ay góor yàlla nañ ñun yàq dëru góor duñu wax si nit safaanu nit Ada Fass mbër la Liss mbër la ñoom ñaar ñooy may ndax xaalis benn takkusaan la après day jeex après dañuy continuer dund yaroo non day yaru ñu bëgg ko rek waaw bu yaroowul yóbbu waaw mais tamit doomu aadama buy wax doo sax bi lañ jam xale nga rek leen nga liggéey wala nga wuti loolu def moo gën waaw bu jaar sama kaw wax nii sama kaw wax man li ne sama xel laay wax yow amal jàmm frère
dégg nga yaa ngi dégg bu baax di wax non violence. yaa ngi gis sa sàmm tey non violence. non xam nga lu waral lool tey c'est keppaar ngay fexe doo fa day boo fa dayee bu subaa doo fa toog ndax ñun dañoo dépassé si niveau tey violence woote wuñu violence ñun jàmm nañu woote ko waa loolu la li si woote jàmm loolu li si woote loolu la Siteu woote bloc 16 bi ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay muy Maamu Lamiñ di Siteu di bul laal boo yëpp Abu Ndiasse booy may doonde sama lonko yi yéen bu leen mës a des ginnaaw bu leen déglu waxu kenn jàmm ko ñun ñoo far ñoo bokk ndey ñoo bokk baay buñ manko wee rek xàccandoo di dóorandoo kenn du mën si ñun dara ñu bàyyi waxu suuf yi bàyyi yàqante de Seck sama fils maa lay bëggee ñu bàyyi nii bëggee bi ko waaw billaahi wallaahi wa taala ne leen yàlla defal jàmm kanam amul fii ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay Liss Ndiago suñu rakk la. day wax si état Liss. état Liss ñu duñ ànd ak yaafuus ñu duñu ànd ak ku dul garmi. bu ñëwee funki noonu. dégg la ngay dégg ay commentaire dafa jël doom yeneen. waaw loolu góor jigéen ñi ñoo koy wax rek loolu sama ngeer yi. góoru ndar yi. waaw dama yàlla baal quoi man waala laa sax waruma wax góoru ndar ndax damay tooñ quoi ndax man waala laa waaw ndar dama fa am ay deret maa ngi jégalu tamit ci côté boobu quoi dama juum maa ngi jégalu sama mo ndar dama fa am ay mbokk waaw billahi wala wala di leen wax non violence waaw pare nañ ci lépp waaw pare si lépp fii ak si kanam xool di leen wax nag xool dem si jàmm ñëw si jàmm ku ci def naka su dul noonu nga dem sa xaj ñun wootewuñu violence sàcc ñu agressé wuñu defuñu dara dañuy dem ànd ak suñu mbër bu dem signature bu jeexee ñu ñibbisi incha allah li xeex bi lii sax Ada Fass si digg géew bi jara dak